mooy responsabilité am ci dundam muy carrière am ndax kat mbir mi bu ñu ko seetee sëy bi ci biir fonk gi nga xam ne war nañ ko fonk ki tax kër gi sos muy borom kër bi loolu suñu bopp la ñuy defal ak it suñu borom subhanahu wa taala mi ko digle ci jaam yi kon loolu bu ñu ko bàyyee xel rek maanaam di ko jëf te nam gën a rafete fonk ko loolu day nekk loo xamante ne lu am solo la ci jigéenu bi nga xam ne dafa bëgg a doon misaal ëllëg ci biir société bi ndax ku sàggane sa borom kër ku nekk mënoo taxaw fenn ba duñ la sàggane loolu moom wala ci jigéen lay feeñ ak moroomam boo tasee jigéen ña nga xam ne xam nañ li ci fonk borom kër ndax loolu du question borom kër bi ngay yëkkati mbaa moom ngay màggal mbaa nangam bal sax mën naa nekk ndax kenn ku nekk nga yor ngay tiitaroo waaye bala nga kaa tiitaroo nag di ko jëf ngir jëmmi borom bi leen boole nit nag jigéen moom mënta liggéey wala mu am ba mu feeñ lu dul dañ koy baatale borom kër waaye dafa am nag jigéen ñoo xam ne lépp luñ def ci seen kër ragal mission bi nga xam ne mooy ëllëg ñu dem bàyyi ko fi liñ doon liggéey ëllëg ñu taxaw ci seen borom moo tax ñoom dañuy financé sëy nag nee naa leen dañ koy liggéey sëy dañ koy liggéey boobu ñuy wax ci comme tey buñ doon dem ne dañ koo liggéey moom njabar dañ koo njabar kooku kat dañ koy liggéey moo tax muy def loo xam ne du noonu waaye léegi nag sëy dañ koy liggéey te finance lay àndal kon li ngay financé ci biir kër gi ba li nga bëgg lépp yow li lay dox lépp ak li la war ci kër gi di dox normal muy poste ak organisé loole kooku siqal wallahi bu la góor gi bu la góor gi remercié wul wala waxu ci yow xaaral suñu borom subhanahu wa taala ndax moom ngay jëflanteel nit ki ak fayam dafa war a toll ci ñaan fayu borom bi waaye dafa dépassé boobu nit ñi ndax nit ñi moom fi ne toll nañ foo xam ne ci ay jikko toll nañ ci ñu am yoo xam ne ci ay jëflante ci biir kër yi ñu di la ko teg yow soxna si ngay def lu baax kii def lu baax ci kër gi ki nangoo financé kooku fu ñu toll ña ngi koy jox baat bu muy fanaanoo ñenn ñi ci famille yi nga xam ne dañu doy waar dëgg la de bu la yàlla siddee foofa da ngay dàkk nag da ngay nekk nag fàkk boof boobu nag ñu mel noonu da ngay fàkk daal di góor lan mooy tax mooy la ma fa dugal da dul yéen dama ñëwuma ngir liggéeyal leen waaye damaa ñëw ngir liggéeyal ki ma fi indi nañ la indi bàyyi xel yooyu nit suñu borom dañu faa tàbbal ngir ñoom seen melokaan woowee yow ma fa nekk yow nga yéer leen waaw loolu mooy tax ñuy jël ay nit di tàbbi ci yenn famille yow ngay wax man ak man ni ma bëggee ni ma leen bëggee lu baax li may daj ci ñoom te man mënu maa fexe ba am jàmm doo ko am dëgg la doo ko am li nekk ci yow moo nekkul ci ñooñu nga nekka dëgg la moo tax yenn saa yi sooy bi bañ bàyyi ko fa wallaahi foofu moo nekkoon sa cër dëgg la moo tax lu xare bi métti buñ daw sëy bi xare la waaye bu ma xoolee nag qualité yi nit yi ma yàlla booleel ma xam ne ñii moom dañoo doy waar ñooñu damay wëlbatiku nag daal di jaamu ci ñoom yàlla dëgg la de bu ko defee dund ko day neex jaamu yàlla lu jafe kon man noonu laa bëgg ku ko jàppee ci ku dal ci famille boobee ñu dal nag ci famille bi nga xam ne ay nit lañ xam nga doon nit ñi ak nite dañoo bokkul dëgg la de boo dee dundal ñu nite nag ñooñu même boo defee benn dërëm rek ñoom dañ koy yëg ci seeni dox yi ci seeni wax yi ci seeni jëflante ak yow même buñu nekkee ak yow sax da nga koy yëg ci saas ndax ay nit lañ ay nit ngay waxal dëgg la de ku nite mooy xool lu nit def mu di ko garaat waaye ki nitewul mën koo gis déedéet li nekk ci xol bee tax waaw kon loolu dafa mat a bàyyi xel ci kitab bi ci ay nit ñu nite ñooñu loo leen defal ñu réyal ko dañoo gaaw a suur waaye dafa am ñoo xam ne boo doon rooti di sotti ba suba baaj bi saa boo ñëwee balaa boo sottee boo ñëwee ñu bënn ko mu jàll da ngay sotti ba sonn waaye boo yëree doo ko fekk dara ñooñu da ngay jaam ci ñoom yàlla xam ne nattu la nga nangu ko ba pare jëflanteeg ñoom sa jikko te bañ a jël seen jikko waaw nit ku jaamu yàlla noonu la nit ñi sëy jaamu yàlla la rek comme niñ ko waaye nag dafa am na jaamu yàlla góor suñu borom da ko jàngale yenn saa yi nga baax lool yow lu ñëw ci kër gi waaye fi mu la tàbbal jikko yi doy na waar dëgg la de dafa bëggoon na sa jikko jooju mu la may nga tasaare ko foofu te bu leen xool yomb de yombul nag yombul de Seyda waaw te lii nag dafa yombul nag ndeysaan ci ñenn ci nit ñi ndax xol yi
dañuy gëm ne ñun wute na waaye nag dañoo war a ñu delluwaat nag fas yéene nag di ko jéem di ko